أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jéggalu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ànd ak tabarakallahu ne ci biir tànt bi waaye lépp rek xam ni borom Ndiassane amuñu fayam moo tax ñu koy def nii fa tabarakallahu borom Ndiassane nag su fekkee dañ koy waxtaane war nañ ko waxtaane dundam ci lan la tegoon tànkam ba tax ñun ñëpp ñu roy ko du dëgg ndax Cheikh bu Mouhamed Kounta li taxoon mu ñëw fi mooy pour yeesalaat diine waaye li taxoon mu ñëw fi mooy pour nit ñi xam lan mooy tariqa qadiriya waaye mu liggéey ci liggéey bu rëy boo xamante ni tax na ñëpp fàkk jëm ci moom tabanna uluman sumarqa zimama ghayriha amirun bil ma'rufi naafil mutamarridi moom mooy ki nga xam ni dafa tabax li nga xam ni moom mooy xam-xam ba pare suuxat ko moom mooy ki nga xamante ni tabanna uluman sumarqa zimama ghayriha amirun bil ma'ruf mooy ki daan digalu lu baax naafil mutamarridi képp koo xamante ni day féeteerlu bokkul ci rawdu Cheikh bu Mouhamed Kounta bokkul ci xadara Cheikh bu Mouhamed Kounta kon jamono yàqu na nit ñi bëgg nañ daraja nit ñi bëgg nañ ut koom-koom te jaadootul mukk nit ki di ut te rafetul utam ndax Cheikh bu Mouhamed Kounta moom mooy nit ki nga xam ni boo xoolee jàngatam dundam yëpp daf ko cadré woon daal koy jubale ci nit ki nan lay jubag boromam nit ki nan lay sàmmee ngorom nit ki nan lay fexee ba duggee biir bàmmeelam mucc Cheikh bu Mouhamed Kounta ci loolu la nekkoon moo waral mu bàyyi ndànk ak nam neexee waaye xéwalee fa newoon yëpp mu bokko gàddaay ko daal di ñëw jublu boromam donte bàyyi na boo foofu boromam waaye mu ñëw ci bërëb boo xamante ni dana fa woote danañ ko fa fekk si waaye mu ñëw ci bërëb boo xamante ni bu wootee ñëpp danañ ko fu wi si muy Ndiassane ardun xawat fi tayyihat azamat fataba li tëdinal ak wala komu moom mooy dëkk bi nga xamante ni Ndiassane mooy dëkk bi nga xamante ni képp koo xam ne ñëw nga fi nga xam ni tund bi ak li ko wër mooy fexe nañ ba lépp rafet waaye liñ ko rafetale mooy diine ak ngor tabarakallah su ko defee dañuy gàttal kàddu yi foofu ndax nekk ci biir cérémonie bi di yëkkati kàddu day xaw a jafe moo tax su ko defee wa fiikum barakallah wa salaamu aleykum